mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte dee leen like di like vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbali ak li nga xam ne mooy 13e édition bu jeu africain bi nga xam dara na amee ca Accra mooy que Ghana ñu daal ko tàmbali 8 mars 2024 mu daal di jeex 23 mars. kon li ngeen mooy tirage au sort ci wàllum football amal nañ ko comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi suñu gaynde góor yi ci poule B bi en compagnie Nigéria Sud Soudan Ouganda ak waa Tunisie bu fekkee suñu gaynde jigéen ñi aussi ñu ngi ci poule B bi ñu bokk ak Maroc Cameroun ak waa Nigéria. ñu addu ci wàllum transfert la gardien de but bu jàmbaar bu uyoo ci Idrissa Ndiaye uti na ca Mauritanie club bi mooy Nouadhibou club boobu mi ngi doxal ci Ligue des champions bi. le milieu de terrain Amad Ndaw Général Foot moo ko formé utali na ci stade tunisien club boobee la Dominique Mendy di doxal mu xaati fa benn contrat bu ñaari at et demi. foofee ci Angleterre moom miin mooy Jurgen Klopp gi nag ba mu doxantoo ci kaw waa Chelsea 4-1 loolee mooy 200e victoire am depuis que ba mu yore Liverpool ci 319 match yi mu joŋante avec les Reds. ñu fësal ci kayitu xibaar li nga xam ne mooy classement bi kon Liverpool mooy premier avec 51 points deuxième ligue Man City 46 points même nombre de points ak Arsenal 46 bi nga xam ne mu ngi ci ñetteelu toog bi. ki nga xam ne mooy Saïd Benrahma utali na foofee ci Olympique Lyon léegi lépp yemb na kon li ci des donc de mooy mu sëgg ci kayit xaatim contrat. Karl Toko Ekambi kat nee na dafa jël retraite international avec waa Cameroun. et que ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi benn japonais bu uyoo ci Junya Ito moom kat dañ ko tuumaal ne kat dafa yàkkataan benn ndaw su jigéen ci noonee kat voilà libéré nañ ko mooy que quitté na lii mooy Coupe d'Asie bi utile ci clubam bi nga xam ne mooy Reims ji dañ ko wéyale enquête yi. ñu àdduwaat ci Lyon Aurel Mangala quitté na Nottingham Forest rejoindre Chelsea autant pour moi Lyon comme ni ko fësalee waaye dañ leen ko abal nag ci abal boobee nag am na benn option d'achat. Vitinha xam ngeen ne Marseille amoon na fa jafe-jafe kon moom utali na foofee ci Genoa waaye nag dañ leen ko àll ba saison bi jeex ñu fixé ci benn option bu 25 millions d'euros. Brian Saragossa doomu espagnol boobee signé na benn contrat bu juróomi at et demi ak club bi nga xam ne mooy Bayern. FC Barcelone mi ngi fësal ci kayitu xibaar la Ballon d'Or en titre bi nga xam ne mooy Asisa Oshoala bi nga xam ne nga doon doxal foofee ca Barça di wane boppam bu baax ginnaaw ba fa joŋante 7 ans mu jot a dugal 117 buts 14 trophées remportés kon utile na foofee ci États-Unis ñu jaayee ko lu tollal $150,000. Cagliari signé na ki nga ne mooy Yerry Mina défenseur équatorien boobee ek jàppaleen xaatim fan nag benn contrat bu 6 ans. Eintracht Francfort amoon na déggoo ak club bi nga xam ne kat mooy Paris Saint-Germain ndax Paris abal na leen ka nga xam ne mooy Hugo Ekitike waaye nag dañ leen ko abal waaye nag am na benn option d'achat bi nga xam fixé nañ ko ci bu saison bi jeexee kat dinañ ko fay mu desandi ci Allemagne. déggoo am na ci Real Betis ak Galatasaray pour le transfert de Cédric Bakambu mu ndar utaliwaat ca Espagne. Islam Slimani ginnaaw gi ba mu dundee expérience bu guddul dara ca Brésil voilà ñu dakkal contrat bu utali na ca Belgique club bi mooy Malini. Real am na sponsor bu bees bi nga xam ne mooy Aspe Marca mu fësal xibaar boobee waaye nag li nekk ci ginnaaw contrat fësalu guñ ko xam naa dinañ ci ñëw suñuy xibaar waaye sax ñu ngi fësal kat HP dina figurer ci maillot merengue yi. Krépin Diatta ginnaaw gi ba mu critiqué li nga xam ne kat mooy VAR bi wala boog arbitrage bi de même que Romain Saïs jàpp leen ki nga xam ne moom mooy secrétaire général bu CAF bi moom kat réagir na jàpp leen nag mu ne comme ni nga xamee nag en football bu fekkee résultat bi arrangé wu la kat da ngay génnee di xalab la nga xam ne mooy wàllum arbitrage waaye bu fekkee nag yaa daan da nga naan kat lépp jaar na yoon mu ne kat dañ fay teg li nga ne mooy wàllum VAR bu ko defee mu indi ndimbal kat ca ña nga xam ne ñooy officier match yi. comme ñu bëri ni ñu ko jàngatee mooy que arbitrage bi ci diwaan bu Afrique am na problème waaye mu ne kat depuis bañ tàmbalee li nga xam ne kat mooy kan vraiment moom excellence donc ak haut niveau la gis ci arbitre yi nga xam ne ñu ngi officier ci jiwante yi. ek ci kan boobu la ñuy desandi ndax li nga xam ne mooy quart de finale ci diggante Angola ak waa Nigéria ka nga xam ne ñoo koy officier ab trio sénégalais la muy Issa Sy Djibril Camara ak Noah Bangoura ñu souhaité leen bonne chance. Bakary Cissé ci di Sport TV mu nekkat Aliou Cissé bu fekkee kat dañ koy dàq fédération bi voilà dina ko fay xaalis bi mu ko amel yépp
parce que kat dañoo xaatim ay objectif ci noonee kat voilà nag bu fekkee atteindre ko voilà dinañ ko dàqulu loolee li muy signé mooy que bés bi nga ko dàqee kat jàpp leen bu baax benn rupture abusive de contrat kat dañ ko mën a tuddee ndax nee na kat objectif yi nga xam ne fixé nañ ko lu ci bëri atteindre na ko est-ce que kan bi mën a ñëw atteindre lu mel ndax kat Sénégal ñu ko doon xaar fu sori lool. waaye li ci leer ba leer kat bés biñ ko dakkalee kat Aliou Cissé mën neen topp ci yoon ndax kat ñu ngi doon fësal ci kër xibaar amal nañ ko juróom benn weer yi nga xam ne fay ñu ko ci wàllum salaire am. ginnaaw gi ba ñu daanee suñ gaynde ka nga xam ne mooy Didier Drogba mi ngi chambré kat les Lions de la Teranga voilà nag di arranger ay troupe mi nga xam dinañ doxal contre waa Mali mu ne vraiment contre les Lions de la Teranga nag voilà xeexoo leen comme ay ñay waaye vraiment comme ay gaynde loolee voilà nag sànni xeet bi mu def na ko les Lions de la Teranga. kon bokkente ni di foofee la ñuy yemale xibaar yi di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm et que di ko saako ci yéen ba beneen yoon sur Sport 221.